nag def nañum say fi mu ne daal di dal sa kaw juug wala ab sëq ñoo fas yéene nag dar rek yow président Macky Sall ne la 3e mandat du am ci réew mi yéeni kaayub dee média bi ne ma juug bi am na tour F24 lay wuyoo opposition bu Sénégal nag ñoo daal di lëkkaloo daal di boole seen doole sabab gi nag du lenn lu dul daal di xeex président Macky Sall yéeni kaayub dee média bi ne ma taxawal nañ plateforme bi ni ki démb Ousmane Sonko rek dem fekki Bougane Gueye Dany ci boobule xeex ba nag du lenn lu dul camlangal yi nga xam ne nguuru président Macky Sall mi ngi mun a ci F24 naan koon Sall génnal ci li nga nekk ndax fi mu ne nag ñi ngi sa kaw ñi ngi la tegu gët tribune naan maan gannaaw ban ko sosee ba nuppi waa F24 nag daal di xam le ni daañu amal ay manifeste yu rëy yu pata yu ngand ci réew mi lépp nag ngir gàntal président Macky Sall coupe candidature am bés bi le jour naan maan daar nii fukki fan ak ñaar ci weeru mai fas na nu yéene amaluk manifeste ngir candidature bu président Macky Sall bi nag du jàll te F24 mi nga xam ne daal dina fiy jële M23 sabab gi loolu la de ne candidature Sall bii duñ ko nangu ci réew mi poussé nag président Macky Sall ba mu ne bàyyi naa jox keneen fexe it président Macky Sall daal di fi jële article 29 jële fi article 30 jële fi article 57 bu code électoral bi waaye itam président Macky Sall jële fi parrainage bi nga xam ne dara taxu koo jug lu dul seggaay nitam tribune yéen kaay naan maan la jaaxal gaa yi mooy ba nga xam ne waroon nañoo taxawal bi les plateforme waa parti démocratique sénégalais day ñëwuñu bés bi le jour naan maan ñoom nee ñu mimee leen téye tribune yéen kaay ne ko manee la lees waxu lañ ca de lan moo tax ñii ñëwuñu ci plateforme bii jaaxal nañu Walf Quotidien naan maan en tout cas yàquñu xew bi ndax fi mu ne nag ñëpp ne président Macky Sall doo bokk naan kon Sall waroo bokk te doo bokk ci réew mi Sud Quotidien naan maan réew mi tey jii day ñaari appel la ñuy daal di waxtaanee bu Sonko ak Mame Mbaye Niang waaye tam bu Amy Ndiaye ñibbi ak député yi pur yi lii tax Sud Quotidien naan maan tey altine dëgg moo nar a am fii ci réew mi Sénégal réew mi Quotidien ne ma président Macky Sall ki gaayam daal di fatt fee police bi daal di raxas capital bi ba mar day taali ñu daal di for lépp luy pëna gouverneur ne essence kenn du ko jaay ci réew mi ci biteel rax ci dolli daal di ne moto du daw ci réew mi Dakar dem dikk moom daal di téye ay busam l'observateur mel ni ku naan maan ñoo yey de ndax nag attaque boo xam ne ña ngi ko waroon amal ci cocktail molotov day l'attaque deri daal di teg loxo ñi ko doon def l'enquête quotidien ne ma ab projet d'attentat kay la vox populi ne ma ñeenti nit daal dinañ leen ciy jàpp te sûreté urbaine ci boppam moo def lii ñan ca jàpp bokk na ci marabout bokk na ci menuisier aluminium bokk na ci commerçant bokk na ci tailleur ñii yéen kaay bi ne ma ñoo façon yéen nag attaqué tribune yéen kaay naan man en tout cas ca procès boobee liquidation Ousmane Sonko gars yi neenu moom lañ ci jublu waaye daal moom Ousmane Sonko mën na xam ne ma nga cab danger Abdoulaye Sow responsable APR ca Kër Massar ne xale yee war a yeewu xale yoo xam ne bu faatu jotee ñooy faatu bu gaañu jotee ñooy gaañu te buñ leen nee génnal ñooy génn xale yi ñoo war a toog seeni waajur téye leen Abdoulaye ne politiciens yi leen di jëfandikoo di leen génn loo seeni intérêt bopp dong moo ci nekk de te Ousmane Sonko nag bu dee dafa bëgg jiite réew mi na bàyyi xale ci mbedd yàgg di leen wax loolu ñaaw te nag dem wuy ji yoon mooy dëgg Abdoulaye naan leen ku ni leen dem leen yàq li nga xam ne liggéey nañ ko ci réew mi bëggu leen waaye kooku it xam leen ni bëggul réew mi kàddu yi mu yëkkati ko gannaaw bi nga xam ne ma nga doon jox ndimbal askanu yëmbal Malika ak la ko war ci koor gii nga xam ne nekk nañ ci l'observateur naan maan loo ci man ci déggin Ousmane Sonko boo moytul du bokk source aane ko appelam gii la ko lëndëmal bari na de ndax nag moom jeexalul fanweeri fan yin ko may ngir mën a def appel te ñaari appel nag mënee sul tegloo lan moo tax nag procureur de la république ñu daal di koy tabb ay fan gannaaw bi nga xam ne war nañ joxe verdict bi ci Sonko Mame Mbaye Niang lees waxul ma ni la mi ngi ci gii coow L'Obs mel ni ku naan kon la ma la waxoon rek Ousmane Sonko ci boppam boo moytul du bokk L'Info yéene kaay ne ma boobu gaa yaa ngay dalee fu na Idrissa Seck Walf Quotidien ne ko fi mu ne day fa ni soqe ay sox ñoom Idrissa Seck lan teg seen kanam di ko jor Le Quotidien ne taxawaayam dëgërul de fi mu ne fi mu toogee ci conseil économique social ak environnemental dëgërul Abdoulaye Diouf Sarr ci source a naan Idrissa Seck na able su ko deful président Macky Sall na ko dàq mooy dëgg Amadou Ba ci Direct News naan dëgg ji xam ngeen ni mooy lan mënoo nekk ci coalition ba nuppi lu la neex nga wax ko jor ko teg ko ci kaw coalition bi Amadou Ba naan Idrissa Seck mënoo nekk ci nguur partager responsabilité yi ak nguur gi te nag saa bu yëngu amee nga daal di daw bëgg làqu feneen mënta nekk te ñàkk xam fi nga féete sax nag day indi lorule ndax nag da ngay perte buum perte lees ba Tribune yéene kaay naan kon ma dollil la ci ne Idrissa Seck nag demoon na nag ci dëkkuk Bassirou Diomaye Faye $2 millions ak xaaj Idrissa Seck joxe ko fa te naan dinaa fexe ba Bassirou Diomaye Faye mii daal di génn waaye Idi naan yàggul dara dinaa defaat conférence de presse wax L'Info yéene kaay naan kon waa APR daal nee na ñu able Omar Youm nee na Idrissa Seck dem Maawa Diouf naan boo nee candidat la da nga war a teggi sa mbagg président Macky Sall Doudou Ka naan président bu parti réew mi ci boppam moo seexluwul lenn te ay mbiram nag daanaka dafa bettatul kenn Samuel Sarr ci Dakar Times ne coow li mooy Idrissa Seck ci boppam la mu wax Abdoulaye Wade teg ko fenn kaddu yi ñaaw yi nga xam ne yëkkati na ko teg ko ci ndoddal Abdoulaye Wade ji wu ko
ko Samuel mel ni ku naan kon sum waay nekkal ni box ba bi di naan man du yomb de ndax nag Abdou Sané mi ngi xam leen ni Idrissa Seck su ko neexee fëgg dënam jàkkaarloog président Macky Sall ndax Idi nag ci boppam dafa amee ay député yoo xam ne bés bu ñu bàyyee président Macky Sall majorité am daal di lompoñ ci assemblée nationale Abdoulaye Diouf Sarr ci source aané ma ni Idrissa Seck ki député am nañu dem turbine naan fi mu ne nii daal patriote yi ci boppam la diw bër bi di leen charmer waa grand place naan maan waa CAP 2024 day kanu bëgg mu charmer réew mi du kenn ku dul Aliou Sarr waa CAP 2024 ne Aliou Sarr ci boppam la ñu bëgg mu doon candidat responsable na te kenn amul lenn lu mu koy taxal waa CAP 2024 naan ñetteel bu candidat bu président Macky Sall bi day daanaka day salfaañe la nga xam ni tënkoon nañ ko ci assise nationale bi ñu ne nañu defaat ay réforme yoo xam ne dina gën a dëggal mbir mi te nag violence gi ci boppam ñu daal di koy moytundiku ci réew mi CAP 2024 naan ci réew mi ak lu mën a xew bu leen fàtte mukk ne Aliou Sarr candidat la enseignant républicain ci tribune yéene kaay naan ma ne ku nekk ngi samp sag ndënd te ni bu président Macky Sall moom du samp ci mim réew mënta ne ñoom enseignant républicain yi nga xam ne ñoo nekk diggante Fatick ak Kaolack daje woon ak seen coordonnatrice Maymouna Sissoko Khouma daal di waxtaanee la nga xam ni président Macky Sall daal def na ko ci réalisation jaarale ko ci université Sine Saloum ñaar fukk ci lycée président Macky Sall taxawal ko fa ay collège yu sakkan lool ay école élémentaire yu dul jeex ay case des tout petits ay centre yoo xam ne dañ fay tàggatu diggante Jaxaaw Ñaxaar Fatick ak Toucar lu toll ci juróom benn fukki junni ak juróom ci ndaw ñu jël leen ci fonction publique fukki junni yi ay jàngalekat lañu moom président Macky Sall taxawal tali Fatick Bambey defar Ndiosmone Diofior ak Fimela daal di leeral ay dëkk-dëkkaat yu bari enseignant républicain naan président Macky Sall ma nga ca financement ya jaarale ko ci DER FONGIP ak ANPEJ tax ba mouvement national des enseignants républicains di féliciter président Macky Sall ne kii moo def lii diggante Fatick ak Kaolack kese bu ñu nee nag nañ ko jébbal réew mi kuy bañ waa F24 ci tribune yéene kaay na ñun ñooy bañ de ñun ñi nga xam ne réew mee ñu ñor ñun ñi nga xam ne nee ñu lu mu neex neex ci ñaar nga war a yem ndax ñaar ñooñee boo ci yemul mën nga salfaañe dignité réew mi salfaañe askan weeg seen bëgg-bëgg ak seen xalaat lu mu neex ak lu mu liggéey waa F24 ne président Macky Sall warta bokkaat mënta bokk te du bokk F24 naan xanaa loolu moom leer na Walf Quotidien naan man li leer mooy ñu ngi waajal Korité waaye boo moytul daal soos du saf sobleeg pomme de terre yi nga xam ne ñooy buur fi mu ne daal dinañuy cher ba jéggi dayoo ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm def nañu